assalamualaikum gaay nuyu na len dal len ak jamu ñu dal di ñew ci liste bi nga xam mo soxal Aline Cissé ak ay jeuram waye nak dafa melni gennena ab listam tay ji bi mu jakarlo ak tasketu xibaar yi gennena liste ba waye nak liste bi dafa melni am nañ ci lo xamne ay manam lo xamne al fogu ñu ko won amna ci liste bi kon Senegal yépp dal tay ji ñi ngeen won keu ki nga xam mo di Aline Cissé diko deglu ba xam lan lay dal di indi ndax dina deppo ak li Senegal yi doon bëgg ak doon waxtane ak doon ko demander waye nak dafa melni lolé ak li waran am ak li Senegal yi bëggën bokul ki nga xamanteni si nak modi Noah Fadiga indi wat nan ko ci liste Aline Cissé bi nak mu melni nak woon nan ko fi benen sélection bo xamni mom lañ ko jëkkon woon bokul ak bi waye nak dafa melni ba tay ji and botul ben yon li di moyeb Senegal dal di bereng bal manam jott dugg ci terrain football dal wowo nan ko fa ay bang la togon tay ji nak wowat nan ko ndax dina am temps wala duko am lolou ci kanam la nek ki nga xamanteni si moy Mamadou Sané nekkon ci San ba don ko toj nekkan ci poste bu am am solo manam nekkon ci lateral gauche bi don ko dorante manam ay dal ak def yef manam Senegal yep ragne won ko ba ñu bari sax don non wax nan ki kat kagn lay dal di yek ci equipe A bi tay ji nak jotna Aline Cissé wonako mom nak mu nekkan manam element bu am solo ndax bo xolé footballeur ak footballeur ki nga xamanteni ci Modi Sadio Cisse dafa daldi nuro lol ba Senegal bari sax don nan wax nan joyatun Sadio Cisse biñu gisé ki di Mamadou Sané ki nga xam modi Aline Cissé nak di ko subu Senegal bi tay ji bimu janno ak journaliste nak manam question bu ne laaj nan ko ko waye nak yuko ci neex dal tontu nako manam tontu na ñi nga xam laaj nan ko ci ne ko wa Aline Cissé manam xalé yi nga xamanteni ci ñi ngi ci suuf nak non nan lañ ni def ba daldi yek ci équipe bi mu ñu len ah équipe bi da ken momuko manam équipe A lañ wax équipe A nak bu ko waxe manam joueur yi nga xamanteni ci ay jeune lañ am nek ci suuf di beure lolou da nga leen di baye ñu daldi rayante manam manam wala dara pour manam daldi tok ci fi nga xamanteni ci moy équipe bi mag bi man ci yek nekul ni manam dañuy dal di jël xalé yépp dal di leen yéga dédét manam débéwul nonu xalé yi nak fokk ñu rayanté fokk ñu manam ñafé pour mëna doon ay leader manam ay ci kaw sino rek dañuy dal di mëna descendre ci souf ba ci kanam ndax bo xolé ñiñ fekk ci kaw nak ay cadre lañ ko ci mel ay Idrissa Gand Gueye ay Cheikh Kouyaté ay Sadio Mané ñun ñëpp nak dañoo rayanté tayit bo xolé fanu nekk ñanga fay wëyel di def ay jaloré motax dal mune su leen écarté di indi benn boy ndax boy nak fuñ bëggé yéek ñoy wanali tax ñu mëna dal di yéek ki nga xamanteni si moy Edouard Mendy laaj nañ ko ci xalaatam ni ko Edouard Mendy ak contre-performance performance yi mi def ah noko gisé manam njumte yim faral dal di am fani ak bal yi leen dugg mel ni sen dal loko gisé mo leen lolou wi du tax man ma dal di koy jam baram tuuma ni mom ni kat mom mo baxul wala mom kat mom matul lam wara doon dedet demewul non ndax ak équipe bu féké dañu dal di jël ay bi yu ñak fayda wala bi yo xam bi ciaganté la dañu wara taaj équipe yépp ni yeen ni kat yeena wara dal di jëmbat ful ci li ngeen def waye buñ ko dal di jël gardien ba rek dal di ko ni fétalé ndax gardien sax des fois mu def njumté waye nak njumté mom ni muy amé ci gardien lay amé ci ab joueur kon mu dal di jël lepp rek ñu wër ko ci ki nga xam modi Edouard Mendy Edouard Mendy tay la ko gëna gëm ni champion la tay Edouard Mendy jambar la ci ay kang kon dal lolu mom leerna kon dal mom biñ ko laajaté tamit ci li nga xamanteni ci moy manam def manam changement manam comme par exemple jël équipe bi de pernier ko jël xalé yi ëndal leen dal di mag ñu bari ñu dal leen mi tax tok lo leen mu ni lolu yi ku koy xalaat wala nga diko xaar baye bo nga xaddi ndax lolu yi du luy am tayit nekul ci am xelam ki nga xamanteni ci tamit laaj nañ ko ci modi Bruno Sar manam ñaka téewam ci sélection bi lu ko waral mu leen Bruno Sar ban ko fi wo bamako daan wo lu ne degg na ko fi manam ma nekkam avocat ñi diko wax lu melni am xeyit ma diko daldi accepter xamni lu mako wo ndax it boba ngay wo ak bi ni nak dafa mel dafa am ciopete ndax boba mi ngi don doxal ak clubam di Bayern Munich waye nak dafa melni bi yon nak dafa doxalut gisunu ko mu doxal amul temps de jeu mo taxit wowumako lolu mo waral manam Bruno Sar woñ waye nak neewuñu Bruno Sar du ñewat ci équipe bi de dëdël man na ñëwaat ndax amna fi place tayit amna fi wërseuk manam amna fi sens bo xamanteni ci fi ba kan ba tamit man na dal di ñëwaat mbokk yi li ma fi gëna roof ci ay xibaar ci antangëram ñëlne leen jaangeen jëf mbokk yi.